course bi mënu ñoo wax ku koy raw ndax am na ñeenti fas yoo xam ne ay mool la yu am ñetti at te xam nga ñooñu dañoo toll seen diggu doole muy Linguère Ngoné Dieye jóge écurie Réunie bu professeur Sakhir Thiam yëgul buur jóge écurie Maktoum bu Sidi Ndaw ak fas bi nga xam ne mooy xare dégg naa léegi mi ngi sol couleur jaune bleu bu écurie Lamb Faar bu Omar Bawo Junior ak Damel Daour Demba jóge écurie Adja Cuuj waaye dañ fa fekk nag ay fas yoo xam ne mandi nañ ci daw gi ku mel ni Médina da nga koy bàyyi xel waaye Auguste mooy détenteur grand prix chef de l'état bi nga xam ne moom lañ génn muy 2023 waaye da ngay bàyyi xel fas woowu nga xam ne mooy buraax ndax gis nga journée bi ñu génn bokk na ci li nga xam ne mooy tiercé gagnant bi nekk na course boo xam ne kenn mënu ko pronostiquer te dawuñu ba teer mënumaa tab bu favori dinaa ne poulain de 3 ans yi daal nañ leen bàyyi xel waaye fas yi nga xam ne ay fas yu mag lañ ñu tuddee leen mag ndax fas yu mel ni buraax am fukki at ak ñaar di jël 3e waaye fas yu mel ni Médina am fukki at di bokk ci li nga xam ne moom mooy kente gagnant bi nekk na course boo xam ne kenn mënu ko pronostiquer te dawuñu ba teer waaye course la boo xam ne course bu neex a neex lay doon dina bëri suspense yoo xam ne dina am ci li nga xam ne mooy 13e édition journée de la renaissance et de l'intégration africaine ki nga xam ne mooy Welcome Call di Papis ñaa nekk DG bi di ko organiser. nañu bàyyi xel Tawfekh ndax dafa mën distance bi te ni muy départ noonu lay tegsee waaw tey su ma doon tabb favori man Tawfekh laay tabb favori. course bi nañu bàyyi xel ki nga xamante ni mooy ndam li yëgul buur mu barak Tawfekh du génn ci ñeent yooyu maa la ko wax. fu wan di mu dégg ba tam course bi daal boo bëggee dégg-dégg kenn mënu ko pronostiquer te daw na ba teer ndax li ma gis xaw ma ko li ma gis mbay xaw ma ko juróom benn fas nga dugal ko Omar juróom benn fas la dugal juróom ñuy wax mu def benn transfert boo xamante ni dañu surprise message ma ni ma surprise la engagement grand prix mar loolu ak ay jafee xam nga lu tax muy jafee xam fas yi fa daje yëpp ku nekk capable nga pour raw waaw mais entre yëgul buur ak Auguste ak Aminou Ouma bu fekkee la mu defoon dimanche defaat na ko ragal bu ticc koo ngi ci seen biir te ab ragal bu masaana ticc ko ku mu jàpp nga xam ne tey nga dee muy Lat Fatima Anta Ndiaye mbir mu doy waar la daal course la ba nga nekkee si course bi mos ngaa gis catégorie bu mel nii. waaw man nag lu ne gis naa ko wallahi lu ne liñ naan dama ràmb ba wér ay picc safatuma looloo ma dal rawante bu dul bu jinne rek fekke naa ko waaye bii di am dimanche rawante pire lay doon pire ku ko raw saw tur dina fi des ba for ndax yëgul buur poulain 3 ans la waaye dama koo gis mu ànd ak ñoom ay moromam poulain 3 ans yi 2200 mètres raw leen te keroog moo dàqale naaru góor yi temps bu mu def temps bi mu def keroog benn naaru góor defagu ko fi bu nekkee 2650 mètres itam mën naa demee noonu ndax 2200 mètres ak 2650 mètres 450 mètres rek a ci tege waaw te moom fas la woo nga xam ne dëgg-dëgg am na fit mat na fas te dawkat la waaye attention Auguste. yàlla rek ko xam de yàlla rek a xam kuy raw waaye daal li ma la mën a wax daal mooy ku naagu rek daagu ku daagu ñu romb la comme excès de confiance ñu raw la waaw du ma tabb favori ndax damay wax ni ña fa ñëw ñëpp mun ko waaye ña fa ñëw ñëpp xaalis moo leen fi indi ak ay premier moo leen fi indi ku fa ñëw rek ndaanaan nga moo tax ku ne mun ngaa raw sa morom du ma tabb favori de waaye daga li ma wóor te wóor mooy kenn du xaar kenn waaw ci ñëpp sama xel ci ñëpp la ne. non dégg non man non xam man course xaw ma ci lu bëri xaw ma course lu bëri je sais course bu neex lay doon lenn daal naa la ko xam naa ne Aminou ma fas mën a daw la mais fas mel ni yëgul buur moom xam naa ne danger la ci course bi waaw loolu moom waaw. xam nga lu tax xam nga lu tax dëgg la xam nga lu tax bu yàqamtuwul Pape ñi ngi yàqamtuwul rek toog 4e position déglu leen
bàyyi nangam. mu ça bàyyi veut dire que ñaari écuries Auguste ñooy rawante. Auguste su bàyyee doo ndam li Auguste su bàyyee ndam li bàyyi Tawfekh. benn affaire laa leen di wax Tawfekh de moom bis bu nooyee ci course bi waaw bala ko nit xeex amee rek mu gañe ko. kan si Tawfekh. mais am na ñoo xamante ne duñ dem dañuy àttab xeex. ah mais Tawfekh fu mu nekk ndam dina ko fekk. li ma leer ba leer li ñuy wax nii moom mais ndam li le que ni fas mu mel ni yëgul buur dañ koy dóor mu dem kanam baareel bu demee yëgul buur moom bu demee kanam baare ko bu demee teg moom baare ku dem kanam baare ko du dem kanam ku dem kanam baare dama ne yëgul bu deuxième tour la. course bi benn fas du dem ci kanam ku du ko dem dara kanam favori ku dem kanam baare ko baare alors non yëgul bu du dem kanam. mais nañ bàyyi xel El Capo ndax El Capo su muy raw moo la rawlu. non Tawfekh non Tawfekh moom Tawfekh moom ci benn affaire la ko mën a amee. ñu dem ba am 1000 mètres 1500 mètres. xeex tàmbali. Tawfekh moom fu xeex tàmbalee. aw aye ko gën a lu mën a am day gañe course. xeex ak ndam li dem ndox ma. nga bañ a xeex ak ndam li. ndax moom ndam li seen cadence gis nga leen jigu leen ñoom ñaar ñëpp. ma ni mais filage Aminou Ouma man gis naa ne naaru góor yi at nañ ko. problème bi mooy bu déclenché. Tawfekh xam nga wan face la may Jaañ léegi fi muy dawee lii xeexkat la xeexkat. Tawfekh xeexkat. ay la bëgg daa mën a xeex de. mais El Capo yéen a ngi koy bàyyi de Tawfekh mais mën naa am dara de Tawfekh dafa mën a xeex. kenn mënu ko kenn mënu ko waxal ci daal Cheikh Bey loo xam ci daal. li may wax mooy moo rasu. favori bi lañ la rek laa non yow lan ngay wax ci dawal bi laa wax dawal bi la favori bi lan lay laaj favori bi kañ la. favori ban. favori course grand prix. favori moom. buy am. ci ñaari fan la yeme. ki raw dimanche bi ñu génn. ak ki ko rawoon daaw. ñaar ñu ñooy favori yi. Auguste ak Aminou Ouma. waaw. lu tax Aminou maa ko gis. lu tax Aminou. kii ko raw daaw kii raw dimanche bi ñu génn. waaw waxi logique la wax nag. waaw Tawfekh newu ci. ah. lu tax Tawfekh ah. damaa ne comme open bi laa la wax man waxuma la kii grand prix chef de l'État de open bi laa la wax. ki raw dimanche bi ak ki ko raw daaw ak ki raw dimanche bii passé ñooy favori. mais Tawfekh mi toll ci guddi yi nga xam ne moom ab xeex. non bu ñu demoon grand prix chef de l'État favori numéro 1 Tawfekh. mais man xamal la gars yi bàyyiwul xel est-ce que gars yi ñu ngi bàyyi xel El Capo. ah ko bàyyiwul xel xamul. ku ko bàyyiwul xel xamul. ko xamul ku sa ko bàyyi xel. parce que moom da lay rawlu sax boo ko toppee da ngay jeexal. yàgg na nam li lan Fatim am barki Demba Ndiaye El Capo tax El Capo moom malaaka la ko rey doo gudd fan. malaaka El Capo ku ko rey doo gudd fan malaaka la. ku ko rey doo gudd fan. dawal rek bàyyi la Fatim non Lat Fatim moom bàyyi ko ci la bokk. kenn bàyyi ko si la bokk mais li Cheikh Bey wax ñoom ñaar ñooy favori ba ñu gis leneen waaye yëgul buur naaru góor bu ko xeeb mu defal la affaire. problème bi ci yaakaar nga moo mais Diagne Modou temps yi li naaru góor yi di daw 3 ans mënu ko dégg Cheikhul Khadim lu leer laa la wax temps yi li naaru góor yi di daw non mënu ko dégg mais waroon nga def 2200 mètres mais attends 2200 mètres 2 minutes quelque la ko daw 2003 secondes waaw mais attends naaru góor mais bokkul Tawfekh 2 minutes 5 secondes la ko bokkul def na ko 3 Diagne Modou deuxième dimanche bi Diagne 3 secondes la ko Diagne Modou bokkul temps yi li naaru góor yi di daw mais Cheikh Bey fan nga dugal yëgul bu yow. ah yëgul bu foo koy dugal yow. buur ci course bi la bokk ci la bokk ndaanaan la. Favori. ci favori yi la bokk ah. est-ce que doo ko booleeg El Capo mu njaabandoog moom toog bokk fenn fu ñu toog waaw non loolu lu mën a nekk la mais Lamba Faar stratégie bi bari na parce que 7 lañ ci am. 6 lañ engagé woon dolliwaat ci xarme karo. yaakaar nga ne am nga kenn ku la ëpp avantage ci course bi amut mukk. ah loolu yow lan mooy sa avantage mais Cheikh Bey dafa wax ni moolu dafa wax ni moolu Thiès bi dama koy indi bu dee mu jox sama morom mais dugal nga fi 6 gars yi raw la daaw sax it dugal na juróom. waaw 10e la am. waaw mooy li ma la wax loolu moom dara mais dañu pardon non mais comme ni ngeen ko xamee ah donc les meilleurs chevaux fas yi ñu gën a ràññee ci saison bi ñëw nañu participer ci li nga xamante ne mooy grand prix bi fusion la ñi nga xamante ne ñeme nañ ñëw nañ donc ñu gis ci yenn crack donc ñu ngi xaw a xalaat tuuti naka la course bi di demee donc que le meilleur gagne comme ni ko père Amadou Diallo di waxee dans un esprit dans le fair play et dans un esprit chevaleresque waaw mais Khadija ñëpp xam nañ ni écurie Maktoum la bokk donc ñaari partant laa ci am mooy ki nga xamante ne mooy yëgul buur ak adjudant en tout cas am na enjeu
ku nekk nga faar rek ngay wax mais 20 chevaux la ñoo xamante ne 19 yëpp ku ne am nga première El Kaba moo ci amul première te dina ci raw ñu bëri te temps yi raw na mi ngi daw avancement ba doon course la boo xamante ni course bu am enjeu la. xam nga course bi dafa am enjeu parce que dafa am écurie yoo xamante ni ku ne da nga indi say favori ci course bi ci grand prix Renaissance bi mu doon course boo xamante ni course bu am solo parce que boo xoolee 12 groupe 1 moo ñëw. Groupe 3 groupe 2 am 3 plus de 3 ans am 4 groupe 3 am benn moo tax course la boo xamante ni course bu am enjeu la maar. waaw. ah. vingt partaay ba gisagu ba sax kii bi mais dina jàng de waaw course bi dina metti moom dina metti mais kopp xel rek ak stratégie parce que état rek rawul quoi voilà. course bi moom bon. bu ñu doon jox favori numéro 1 man pour man sans contester Yëgul Buur ah Yëgul Buur wax dëgg yàlla moom laay jox favori numéro 1 malgré ça nag donc am na ay yeneen fas yu nga xam ne donc boo doon def catégorie favori da nga leen fay boole parce que ku ci mel ne Ndabli mënoo koo bàyyi ginnaaw ku ci mel ne Amine Ouma donc ñaari dimanche yi fi mujjee bàyyi kenn mënu ko fàtte ku ci mel ne Tawfeex tamit donc ñetti naaru góor yooyu quoi qu'on puisse dire mënoo leen a bañ a fas bu mel ne tamit Moubarak fas bu régulier la ci naaru góor yi fas bu régulier parce que boobu ba tey day maintenir place bi mu am ci kii bi donc malgré ça am na aussi tamit yeneen catégorie parce que ku ci mel ne baax de daa jóge ci béy ku ci mel ne jamono jóge ci béy ñu leen di xaar xam nga fas yooyu fas yu wane seen bopp la ci béy ku ci mel ne Lawrado aussi tamit gis nga li mujjee waaye wane dimanche passé si béy 3 ans yi tamit ñëw ne à part Yëgul Buur da ngay gis ki nga xam ne mooy Linguère Fatim Bey Linguère Ngone Dieye gis ki nga xam ne mooy Damel Daawur Demba ak xare donc course boo xam ne course bu équilibré course boo xam ne tey mënoo génne carrément ne kii dafa nekk complètement au-dessus du lot malgré wax naa ne Yëgul Buur moom mooy favori mais nag tawul ni day rawante parce que course bu doy waar la renaissance bu mel nii daal man boo ne du ma ne mosu fee am waaye bu fi mosee am tamit gëj na fee am. ñaar ba ma jëlagoon si tëdd maar si tëdd maar da nga ma fekk léegi ma ciy wax je ne pourrais m'annoncer sur ce sujet 20 partants yi c'est quelque chose qu'on ne peut pas aborder comme ça ils sont 20 c'est les 20 meilleurs yaa ngi dégg alors et ils ont été décelés par ordre décroissante de la moyenne li ci nekk mooy gars yi ñu ngi leen di jox rendez-vous à l'hippodrome pour mën leen ci gën a leeral mais nañu xam ne daal on aura une course fantastique qui réunit bien évidemment les meilleurs chevaux de l'année actuelle noonu la demee mais li ci des lépp dinañ leen ko joxaat. kooku day ku ko wax ñeme yàlla lool te yaakaar nag nit mën na ko am mais dama xam rek ni fasu 3 ans généralement du neex deret muy fii muy feneen booy xool Arc de Triomphe lu ci bare fas bu koy raw ci ñetti at wala gën caa bare ñeenti at lay toll mais mu am leneen muy réalité wu course sénégalaise cette année nga gis Médina muy fas woo xam ni man de ay la yoon bu fekkoon sama écurie la nekkoon arrêté naa ko mais mu am 11 ans di am constance boo xam ni presque chaque fois mu ngi si kente bi kooku aussi dañ koy bàyyi xel fas bu mel ni buraax xëy na day def ay étincelle mais bés bu defee étincelle si journée bi il peut faire mal gis nga dernière course am si poteau d'arrivée bi lañ nangoo premier am donc je pense que course la bu ouvert parce que y a des chevaux de valeur fas bu mel ni Amine Ouma ku ne xam na ni c'est un cheval de valeur kenn mënul sóoraale kuy raw course bi te sa xel du dem ci moom ñii ma la wax Yëgul Buur c'est un cheval de 3 ans mais c'est un cheval boo xam ni wane na ci ay performance am ne c'est un cheval de valeur te courant de sang bi mu am aussi mook Médina ñoo bokk yaay Médina di def constance bi muy wane à l'âge de 11 ans je pense que fas wu ñu war a bàyyi xel la parce que ba fii ñuy wax ni
je pense que am na 6 premiers si je ne m'abuse ak ñaar yoo xam ni dañ ko distancé pour position assise de son jockey et pourtant je considère que fas boobu dawagul donc course la daal bu ouvert man nag mënu ma leen wax ku koy raw mais daal dinaa xam naa ni daal course bu metti lay doon voilà course bu metti lay doon daal.